jamono du ko weesu seen saa muy denc soxna walla boog jigéen dem kër. loolu lu mën a xew de ànd ak moom di dox. moo tax jaadu na ci ab jullit léeg-léeg mu nafaraat ko. ki nga xam ne dugg na ci ba noppi moo xam lim dugg lu mu doon. ki nga xam ne dugg ci it te ñaan yàlla lam bëgg su ko amee dugg ca ëllëg mu xam tuuti ca bis bu agsee ci moom nam ca war a def. ndax kat suñu boroom mi ngi ko boole ci yim wàcce ci kaw suuf te waroom xel yi war di ci xalaat saa su nekk. am na fu muy wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. bind gi mu bind asamaan ak suuf ak guddi dem bëccëg di ko wuutu nee na doy na kawteef gu nit war a xalaat rawati nag boroomam xel. waaye bokk na ci ay kawteef yi mu wax it ne nit war na koy seetlu di ca xalaat boroomam muy mbirum denc soxna. wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. ñëwut nag ci alquran ngeen bokk dëkk rek wala léeg-léeg ngeen gise waaye lam ca wax mooy kenn ku ci nekk bu tàngee ba tàng sa moroomam dalal ko giifal ko wàcce ko su lu baax dëgg mëlsee ci moom ñëpp wax mu të ñoo nañ bàyyi ba soxnaam ñëw wala ba borom këram ñëw bokk. li jaadu mooy kenn ku nekk war naa mën ci moroomam loo xam ne kenn mënu ko ci keneen ki. te loola nag suñu borom nee na bu amee bu mu leen jaaxal su ngeen gisee koo xam ne kii ku mën a wax mën naa bañ ba mu des soxnaam bu mu leen jaaxal ndax huwa alladi jaala baynahuma mawaddatan wa rahma nas ba la ca nekk wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. kon li muy tegtale mooy denc soxna ku ko man lu ko mat la. ndax ngàddu guro woo gis war naa amu duppiit nga gis ko wala nga bañ ko gis wala nga xàmmee ko ci guro gi wala nga bañ ko jox xàmmee waaye ngàddu woo gis am na aw duppiit min kulli shay'in xalaqnaa zawjayn. loolu nag moo tax ashariatul islamiya ci njàngaleem mu leer mu nite ne kenn ku ci nekk saa bu demee ba am xelam daj moroomum doomu aadamam mu jigéen na dem wuti soxna te bañ kum taseel ci mbedd mi rek jàpp ci loxoom. lu ma ta bàyyi xel la. sharia al islamiya it ba mu joxoñee joxoñ boobu wane na ba noppi ñaax ku ne bëgg na ko ñu fexe ba mu jàppandi ci moom lool jàppandalal ko ba am xelam mën a dal ci ne na mu ko doon dégg kat ak ni mu ko gisee du benn. moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne amul kenn koo xam ne dañ naan wër sa am soxna moo xam mooy ku mën dara wala ku mënut dara. amul kenn ku ñuy xool ba ne kii itam kenn soxlawu ko warta dem kër moo xam muy doomi borom barke wala doomi koo xam ne kii loxoom daa jot gannaawam. wa ankihu al ayaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim allahu min fadlih. waaye bu ñu demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fekk mu ne yéen ndaw ñi ku ci mën a denc soxna na ko def. yaa ma'shara shabab man istataa minkum albaata falyatazawaj nag jubluwaay ba dëgg te nit di ko ca sabablu mooy amul njaboot goo xam ne danañ xam ñiñ bokkal bokk gu jege ñi ko des it ñu xam la leen boole doonte du bokk gu jege buñ mën a tudd loolu ci dañ ko soxna lay jaare
xam ne kii bàyyi taxam la moog bàyyee ma bokk wala ci ay bàyyi lañ bokk, kii yaayam la bokkal ci ndey wala ci baay wala ay bàjjanam. su ci jógee nag soo ko tàmbalee xam kenn ku nekk la muy bokk ak moom koñ bala wala quartier bala wala dëkk bala wala réew ma la wala sax ñu bokk adduna bi yooyu ñaari tànk di dox di wax. loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la jaare jàngale na ana nu ñu koy wute. ñu tënk ko ci lu gàtt ba ca jiitu mooy fas ca yéene jaamu yàlla, fas yéene mu doon sange su lay sange soo xam ne loo mën a taseelati ak loo mën a gisati ak koo mën a gisati du luqi sa bët. lu ci am solo la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko woon qul lil muminina yaghuddu min absarihim. ku ci xas ba am soxna bu dee góor nay sëgg léeg-léeg, ku ca xas am boroom kër nay gëmmu te bañ a génn sax. wa qul lil muminati yaxdunna min absarihin wa qarna fi buyutikun. muy benn jaamu ca yàlla. ñaareel ba mooy fexe ba bu fiy jóge mu bàyyi fi ñu ngi koy xoole ay sëtëki sëtër ci. la ca dolliku mooy tànn ko tànnub nawle, tànn ab nawle koo xam ne kii benn war ngeen a ànd waaye it man ngeen a ànd. su fekkee koo war a àndal wër nga wër fu mu dugg ñu dàq ko nga dem seeti ku mën a àndal. kenn yi mën a àndal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jàngalekat bu mag bi nee na jigéen bu góor ñëwee di ko bëgg soxna wax na góor gën a muy mel, waaye bu dee jigéen koo xam ne dañoo góor goo xam ne day leen di bëgg soxna it wax na ko yëpp na mu koy tànne. bu dee góor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen gi tànn ab jullit ba noppi am diine, la ca dolli ko mooy rafet jikko. ñeneen kooku moom fu ngeen ko gisee gannaaw ay jullit ngeen da ngeen mën a ànd su fekkee la ne fa moom moo ne fa yow la fa laa ne la fa la raaf. ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuuhu. waaye balaa waajee dem bañ di ko tànn ba xam am na diine wala amu ko moom it nee nañ ko demal seeti jigéen ñi ñeent ñi ci kenn ci ñoom bu lépp mu ne daja baax na. su mënta daje boo ci amee benn na doon bañ doon xool ci yow muy ko am diine. tunkaxu lmaratu li arbain li maaliha wa li xisabiha wa li jamaliha wa li diiniha. demal xool ba xam laajteel ba xam li muy liggéeyee ba xam am na alalam déet. di say fan jigéen am na yoo xam ne loolu la ñuy wër jigéen ji yor ñu ne wattaaral jigéen ji yor leen. am na ñoo xam dañ naan doomi kan ak kan la ñu ne ko doomi diwa. am na ci ñooy dañ naan ku ko xoolaat ko, waaye am na ci ñoo xam dañ naan moom de foo ko fekk ma nga ak téereb alxuraanam, foo ko fekkit ma nga muuru, foo ko fekk bu waxtu jotee moom yaay wax waaye waxatut ak yow. nee na su boobaa tànnal kooka mooy koo xam ne day mel ne nga yor jiw bu baax a baax a baax a baax dem ci suuf su bes peq mu taw ba tooy xepp soo jiyee bàyyee ko yàlla mën na ko saxal gàncax gu barkeel. waaye nag ku ne xam na ne bu ëpp say as xase ba am caaxaan jeex na. faw ñegg-ñegg xool kenn ku nekk mën na ko am ci moroomam ndax kenn ku ci nekk day doon mukallaf soog a tàmbali dëkk. su boobaa dana am ci moom loo dul xam ndax bokk yi fàttali ba tàyyi ne kuy ngoro ji mën naa bañ a xam jikko dëgg-dëgg su fekkee am nañ ci moom yaakaar ndax du fa gis lu mu wërta gis, du fa dégg lu mu wërta dégg, du fa lekk lu mu bëggut a lekk. moom it mu yàq bopp yi ñu muy ngoro ca ñoom
lu mu bañ gone gu ko laal bu ko gone dëgmal see ak lu mu taq mu fab ko teg ci kawam suñ ko nee sa yére yi mu ne ku nekkat bàyyi nga gone sa kër di yàq bopp ñooña di leen jox kóolute gu ma sëkk. waaye ñi ñu fekk si it suñu amee ci moom yaakaar te xamaguñ ko it foofu la ñuy dugg buntu boobu la ñuy ubbi buntu bu fës nañu yére fii ba muy dem du fi gis lu ko naqar dañuy toppale lépp du ko fi dégg duñ ko fi wax. loolu nag su amee ba pas-pas am nañ xam ne ëllëg la jëm du ay caaxaan ëllëg la jëm alxuraan wax na ko am na fi ñuy wax ci suratu Raad ci xisb bi ñuy wax afaman yaalam wax na ba tudd jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa durriyatihim walmalaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. kon bu fekkee muñalante ga ñu muñalante ëllëg ki si biir yàlla daf koy limaale ci buñ bokkee dem aljana ñoom ñaar mu ne leen kat fii ngeen ñëw kat jaamu yàlla gu ngeen bokkoon di ko def ndax tànnoon nga boroom kër bu am diine kii tànn soxna su am diine waaye nag la ko rax ba tax ko mel ni mel mooy muñ da ngeen daan muñalante kenn ku nekk di muñal sa moroom la ko metti ca moom. moo tax su jamono doxee ba ñu rax nu dañ nu rax bokk yi ab sëy bu njëkkoon bokki ko góor ke da cay bokk ci góor ak jigéen bokki ku jigéen ka bokk ca ci góor ak jigéen ñu naan la kii mooy sa borom kër bu jigéen ñi di ko wax njëkke nga xam ne mooy bokki ku góor ki ci wàllu jigéen mu di leen sédd ay cër lépp di rafet. bu dee ki nga xam ne daa ñëw fekkee si it daal di mel ne ku nekk ak ndeyam ak baayam goroom bi mu jàppe ko ni baayam bu jigéen bi mu jàppe ko ni ndeyam ay seeni doom mu jàppe la ni ay magam wala ay rakkam dañ ko daan tànn ay nawle ak i melokaan benn jafe-jafe amutoon kër yépp ci jàmm. bari na sax ku ñëw ci ak ceet tey jigéen ne fi ba ngan gi ruus mu dem kenn ku jóge ci kër gi dem tàppiwaat ko jëli ko indiwaat ko ci kër gi am na ba tey boobu nag bokk yi raxagul nu waaye bi ñu raxee mooy kii lay génnal léegi da ngeen a tase donc jàpp ci loxoom mu yolomal ko ngeen ànd yi dem fu leen soob ba mu yàgg kenn ci ñoom gis intérêt ci moroomam ne dama bëgg ñu may ma am na ñu ñuy may ñoo xam ne kenn ñëwalu leen dañu dem ci yéen dëkkër rek seet fa ay mag yu ñeme yàlla yoo xam ne ñu mutuñ kilifa ci ki ñuy maye wala ki ñuy may ñu doxi ko ñu may leen mu jeex loolu nag mooy ñaar ñoo xam ne dañoo seeni bokk loo ci fekk nag day ba nga bàyyi ko sax dañ daan wax dama bëgg ñu la demal ci diw wala demal ci diw wala demal ci diw waaye léegi ñoo dañ daan génn dooni ko moom mu ne ki fi masoon a nekk lii wala laa kepp xamuñ fu mu jóge bi ñuy ñëw bi ñu fi jógee tam dem liggéey feneen xamuñu fu muy liggéey foofu ak lu mu fay wuti rax bi mooy madame diw moom ci diw dong lay yem bu ko romb seen néeg lu ca mën a am dañ faa nar a rayante waaye boolewuñ ca kenn te alxuraan li ma jëkk a wax nii léegi ne ab sëy ñu bari da ci daa bokk ci bokk yi jàngale na nu ñu koy defee ni muy demee nee na yéen ñi bu fekkee seen bokk ñoo dox sëy bi ba mu am saa su ngeen demee bu gisuloon li ngeen xam nekk ku ne dem ci kilifa ga ko maye woon kii dem ci ka ko mayoon ñu daje waxtaan bu ñaari njaboot ya dajee ba waxtaan woo leen ci seen diggante yéen ñaar ngeen séq wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma su ngeen demee yéen ñaar ñii nga xam ne kii dañ koo tànn ci diine ku góor ki kii tànn ko ci jigéen ci diine ku ci gis lu mu xamul
na dem ca ka ko mayewoon bu dee jigéen kii dem ca ka ko mayewoon bu dee góor ñaari njaboot ya daje defaree diggante bi. waaye bokk yi léegi dañ naan dëkkuwaay boo xam ne ñu teg soxnaam képp ñoo fay dëkk dañ koy tabaxaale ci tabax yu yees yi ngir soxnaam képp suñ ko mayee ba ngoon jot mu ànd ak moom dem li may lewuñ ci sax bis bu njaboot amee fu mu fay dugg li ma luñ ko ci de ñoom ñaar donc moo tax lu mën a xew ci ñoom ñaar it bay boo ñu wéete ko ndax boolewuñ ci kenn benn amu ci kenn koo xam ne tànn nañ ko tànnin wala islaam waxoon nañ ko tànn ndax bu ñu ko tànn seen xel léeg-léeg mu dem ci alxuraan ak bu ëllëgee lii ak laa waaye ñaar dañoo daje donc ku nekk te ay bokkam loo ca fekk nag bay boo nga jël rax boobu nag feneen lañ ko jële foofee ñu ko jële dem nañ ba xam ne juum nañ ci seen nos ba ndax nit mënut a ñor ñaar dong ci adduna amutoo ndey amutoo baay amutoo bàjjan amutoo nijaay amutoo kenn yàgg diw dong saa bu diw meree mën na laa rey ci biir néeg te bu ko reyee it day ba mu xam ne lam ñor la rek la moom lay góob waaye waa ji it su ko koo ko reyee itam na jàpp ci yàlla xam ne loolu la moo ko góoboon ndax ci ñun yëg-yëg bi ñu am ci ak bokk ñeneen amuñu ko nit dana la def loo xam ne lu metti la lu jar jóg nga xam kam doon nga ne ah rus naa ko jomb naa ko ndax diw yëg-yëg boobu bokk yi amatut fu bari ci adduna bi ñun rek ñoo ko dese waaye ku ko ci xotti it gis ko koo xam ne danaa la dangay tàggu sa ndey wala sëy bi du am nga nangu dangay bàyyee sa bàyyi wala sëy bi du am nga nangu wala moom mii di jigéen mu topp waa ji ne may leen ma ñu ne ko duñ la may ndaw sa sax ànd ak moom luñ ci fekk nañ ko gar nag ñoo ko góob ñoo ko bayoon ñoo koy góob ñoo koy gar loolu nag andi na itam ba tey njaboot gu tasaaroo ndax kenn ku nekk su tàggoo ak kam yoroon wutaat keneen kooku wutaat keneen njaboot ga amoon fee ku leen di yor kan moo leen di yor xanaa dañ ci bàyyi ci loxo yàlla mi nga xam ne ci loxoom du saaw waaye lim gën a jur mooy lambute onu sa lamb am na ñoom bi ñu xasee ba dégg ne diw a ko yoroon noppi nañ ca lamb na ndax xam nañu diw nam mën a muñee wala diw nam tànge day dal ñaar ñëpp nam mën a muñee nam tànge mën naa dal ku nekk góor mën naa tàng jigéen mën naa tàng jigéen mën naa mën a muñ góor mën naa mën a muñ waaye lambute gu bare gi loolu ca la am na si ñoom sax dañoo nanguwut sax far amati kenn ñi naan góor ñi naan dutul am soxna jigéen ñi naan dutul am borom kër musiba tàmbali nag ci lu ñuy wéy yàlla rekk ko xam yàlla nañu ci yàlla musal moo tax faw jullit yi delluwaat ci njàngum yonent bi njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee ci alquran kuy denc na denc ab nawleem tànn ko gën koo tànn ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñu tànn ko na lim na ñeent waaye ka ko ca gën a amal solo koo xam ne ëllëg si biir mooy amu jiwwaat mooy ku am diine diine lislaam ragal yàlla su taseeg borom kër boo xam ne borom diine lañ ko tànn moom tam te ragal yàlla su boobaa jàmm rek ay am su tàggoo mënta ñàkkit jàppante du ci mën a am jàppante téere baat du am ak toppante ci àttewukaay yi waaye la ca ma di ko jeexale mooy am na ci réew mi ñooñ dañuy laaj waaju lu muy liggéeyee ñu wax ba mu doy leen ñu soog a nangu bu jëkkoon daa leen laaj ba xam kii bëgg si doomi diw ji fu muy dem ñu ne xanaa Abidjan bu yàggoon ñu ne kooku de am na jom fu muy dem Afrique centrale Gabon ñu ne am na jom ba mu yàgg feneen ubbi fu muy dem ñu ne barab sàngam ba mu yàgg ñu ne ndax am na kayitam déet di mën a dem ak a dikk
loolu du nattukaay loolu du ay nattukaay yu lislaam jàngale. nañuy fexe ba jaamu yàlla guñ mën a def ñu xam fa ko lislaam teglu fañ fa teglu suñuy tànk te bañ a xool la ñu si gën a ñor wala fa ci suñu intérêt nekk kese mooy jur yu bari yi ngay dégg. dem na ba yàgg mënatu ko muñ rey na boppam moo xam ni góor walla jigéen. dem na ba yàgg mu sàkkal na pexe ay doomam. loolu nag bokk yi dañ ñoo rax ña nga xam ne amuñu mag amuñu rakk amuñu nijaay amuñu bàjjan amuñu bàyyi tax fa ñoom lañ ko doon dégg waaye ku jaar seen yoon wa it teseeg la ñuy dajal rek yal nañu yàlla saxal ci njub te wan yoon muy dëgg-dëgg yoon te musul seytaane ak pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin